mbokk ñu teewlu ci KS TV Sénégal gannaaw bañ leen nuyoo ñu ngi leen di wax ngeen dal ak jàmm ci seen xew-xewu bésu tey bi di talaata fukki fan ak juróom ci weeru mars atum 2022 xew-xewu bésu tey bi ñu fas yéene ko doore nag ak wàllum politique fi ci daanu Géejawaay ki nga xamante ne moom mooy professeur Bamba Kane daal dinay génn nag coalition Benno Bokk Yaakaar waaye tamit génn na parti bi nga xamante ne moom mooy APR daal di taxawal nag ab mouvement boo xamante ne nag mu nga daal di duppee SYNAPS mouvement boobee nag li muy tekk du lenn lu dul synergie d'action des patriotes solidaire et engagé loole nag ñu fas yéene ko taxawal ngir liggéeyal Sénégal jugee ci li nga xamante ne nag moom mooy coalition Benno Bokk Yaakaar ngir nag mën a jàppale askan bu Sénégal ci wàllum koom-koom wàllu xëyum ndaw ñi wàllum grève yi daal di fay jugee waaye tamit jàppale leen ci wàllum faj gi wàllum éducation loolee tax a jóg mouvement bi nga xamante ne nag moom mooy SYNAPS professeur Bamba Kane yemu fa nee na nag mouvement bi nga xamante ne moom mooy SYNAPS fas yéene naa nag dem ci li nga xamante ne moom mooy élection législative yi ñu dégmal ñu wax ci leneen lu ñeel li nga xamante ne moom mooy carte de presse nationale yi commission bi nga xamante ne nag moom mooy joxe yooyu carte daal nay nag tàmbali ay tournée ni ki démb demoon na fa nga xamante ne moom mooy ci région bu Thiès ngir nag jàppale ñi nga xamante ne dañuy ay taskatu xabaar nekk ay correspondant yoo xamante ne nag ñu ngi ci région yi nekkee ci diwaanu Sénégal démb nag Thiès moo jëloon wàllam ñeel nag li nga xamante ne noonu la ñuy amee lii di carte de presse yi nag commission ba daal di fay dem loolee lépp nag commission bi ñu ko taxawalee nag dafa fekk dañu bëgg jàppale ñi nga xamante ne dañuy ay journaliste ak ay techniciens yëngatu ci mbéccum katu xabaar fexe nag ba ñu jotandi ci lépp loo xamante ne dafay ay information jëm ci li nga xamante ne moom mooy carte de presse nationale yooyu nga xamante ne nag moo fi faskee ne wuutu carte yi nga xamante ne nag moom la ñuy gis ci biir organe de presse yi nga xamante ne nag ñoo nekk fii ci doonu Sénégal bile commission nag ñi ci nekk du lenn lu dul kuréel gi nga xamante ne moom mooy CORED CNRA waaye tamit ñi nga xamante ne nag dañu nekk fële ca ministère de la culture ñoom ñi ngi ci biir bile commission waaye nag bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne moom mooy Daouda Mine nee na nag fukki fan ak juróom ci weeru mars atum 2021 génn woon nañ nag lu toll ci juróomi loo yoo xamante ne nag dafa nekkoon ay carte de presse yoo xamante ne nag daal dinañ koy séddale ñi nga xamante ne nag ñu ko déposé woon loolu nag di ay xibaar yoo xamante ne tribune yéenekaay moo ko daal di xamle ca diwaanu Ndar kawteef la ñu fa nemmeeku foofee nag benn soxna bu doon wuyoo ci turaama jigéen ñi nga amoon lu toll nag ci fanweeri at moom la ñu fekk nag ab néewam lu sorewul nag kër ga mu dëkk ñu daal di ko fay sànni boobee soxna nag ñu ngi xamal mu ngi dëkkoon fa nga xamante ne moom mooy ca quartier bu Léona foofee nag la mbir mi xewee samedi bi ñu génn bi le soxna nag ñu xamal ne nag amoon na borom kër ba am sax ñaari doom ab néewam nag ay gaañu-gaañu yu metti lañ ca fekk noonee nag la ñu woowee ñi nga xamante ne ñoom ñooy sapeur pompier ba ñu ñëwee nag dañ ko jël daal di ko yóbbu ci hôpital régional bu Saint-Louis ngir mën a amal nag li nga xamante ne moom mooy ab autopsie ngir rek ñu mën a xam lan moo faat soxna si nga xamante ne nag moom mooy ama jigéen ñi nga ca Dakar bi nga xamante ne nag amoon na ay bés yu ñu génn foofee nag ñuy xamal ca région bu Tambacounda ab accident daal dina fa doon am ba ñaari doomi aadama mujj ci génn àdduna gannaaw rek bañ doon dem ci li nga xamante ne nag moom mooy Dakar bi benn oto 7 places moo fël nag benn moto boo xamante ne nag ñaari doomi aadama ñu ci nekkoon mbir mi nag mu ngi xewee sa Daaru Salaam foofee nag nekk ab localité boo xamante ne nag mu ngi nekk digg Gumbulu ak fa nga xamante ne moom mooy ca diwaanu Tambacounda bi la yoon sax ñu xamal ay accident yu bëri lañu fay faral nag di nemmeeku seeni néew nag daal nañ ko doon yóbbu fa nga xamante ne moom mooy ci hôpital régional bu Tambacounda ki nga xamante ne moo fi nekkoon président bu olympique bu Marseille di Pape Diouf nekk doomu Sénégal boo xamante ne nag jàngoro mbas mi moo ko mujjoon a faat moom nag mu nekk premier victime bi nga xamante ne nag jàngoro mbas mi moo ko yóbboon fii ci diwaanu Sénégal moom moomee nag la ñu yëkkati ab médaille d'or daal di ko koy jébbal bile prix nag ñu ngi ko tegoon ci loxo yi ki nga xamante ne moom mooy Alexandre Faure moom moomee nga xamante ne nag moo teewal fondation Pape Diouf ci mbile ndaje mbir mi nag mu ngi xewoon àjjuma ba li ñu génn fa nga xamante ne nag moom mooy ca Sénat bu France nekkee nag ca diwaanu Paris jërë ngeen jëf mbokk yi loolee fi rusandi woon ci ay xibaar ci seen chaîne bi nga xamante ne moom mooy KS TV Sénégal ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox dig daje ba beneen incha allah jaa ngeen jëf